midi jotee la ñu départ wutali Saam talaata juróom-benn fan ci weeru juin atum 2023 ñu àggee Saam ñu nemmeeku fa ay robinet yoo xam ni duñu xelli rawat na foofee ca Arafat mbedd ya da nga koy dox di xool ay robinet yu xelli doo gis dara muy lu metti gannaaw màggalug Tuuba ba léegi ñuy dund ñàkkum ndox mu tar donte ci ñetti fan ci korite gi am nañu ndox mu am pression di xelli suba ak ngoon loolu li mu tekki mooy ndox mi dañ koy téye muy dem ak a ñëw donte Maawu Rahmati defaloon na leen ab devis yóbbu ko Tuuba ci kanam waaye ba tey amaguñu ndox foofee ci Arafat Saam da ngay dugg seen mbedd yi ubbi seen robinet yi du xelli waaye boo jàllee nag jëm foofee ca Daaru Rahman boo koy jub rek boo ubbee seen robinet yi dañuy tàmbali di xelli bu baax am pression lool te diggante ñaari quartier yi am mbedd rek moo ci dox maanaam ab 30 dong lan moo tax mënuñoo am ndox loolu waral seen ndongole Mourtala Gueye ànd ak caméra wu Touba Almaro sa reeteet ndoxum Touba ngir wan leen pénc mi nga xam ne moo nekk foofee ci Daaru Rahman ak forage ba ci boppam balaa booba teen bi askan ba dañ cee jëfandikoo ndox mu am solo di fa root di ko yóbbu seen biiri kër forage bi moom am na ndox mu bare ba ñeenti waxtu di jot la ñuy àgg foofee ca forage ba nemmeeku nañ forage weñ bu yàgg ma waaye itam xool nañ taxawaay ya fa am forage bu am doole la benn tiwo jëm ca porte yu xonq ya beneen tiwo ba jëm ca Daaru Karim waaye askan wa ca ginnaaw di ñàkk am ndox ana lu ko sabab def nañ ci ab taxaw seetlu ñu teewlu ko. jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp Touba Almahro sa reeteet ndoxum Touba seen ndongole Mourtala Gueye TS TV waaye itam Touba Almahro sa reeteet ndoxum Touba waaye itam FPCW fédération des présidents groupe WhatsApp tey jii nag tukki ndembeeku bi ñu leen amal fii ci Saam doon gëstu quartier yi nga xam ni amuñum ndox bari na fi lool waaye ñu ràññeel la ci nag quartier yoo xam ne am na ndox boo ubbee seen robinet ñu am pression lool dañ leen koy wan ci biir danañu leen wan quartier yu mel ni Arafat ñoom dañoo amul ndox te ndox mi romb na leen gauche droite jub na leen ndax Madinatu Salaam ma ngay am ndox te am mbedd rek a dox seen diggante muy 30 bi waaye ñoom mënuñoo am ndox fii nag dañ fee nemmeeku injustice ci wàllu ndox mi injustice fii mooy forage bi nga xam ne moom la ñuy wax forage su weñ mu nekk ci Daaru Rahman moom laa leen di wan penc mi noonu ngeen seen pencum Daaru Rahman foofu taxaw naa fii den wax ni sanc sëñ Madiba Sylla la dëkk bi nag am na ndox ba ci yenn quartier yi ko jege am nañ ndox forage bi macha allah bi fi sëriñ bu defoon gis ngeen ko muy forage bu am solo di forage bu am dayo ndax ku ñëw fa xam ci liggéey bi xam ni liggéey bu am solo lañ ko liggéey ndax sëriñ bu da cee namoon rek liggéeyal sëriñ Touba injustice bi am ci ndox mi fii nag mënuñu ko bañ a wax am na quartier yoo xam ni amuñum ndox jot naa information ci ni te loolu moo am biñ waree ba mu am ñetti fan bi ñe suba la wari robinet yu ubbi na ñetti fan jiitu loolu nag màggalug Touba ba noppi la robinet yu tëjoon mënuñoo am ndox ab quartier nag mënta ñàkk ndox màggalug Touba ba kori mu xelli ñetti fan tëjaat te bi muy xelli day xelli bëccëg di xel guddi tëjaat te bi mu tëjaatee ñoom mënuñoo am ndox loolu lim tekki mooy dañ leen a gàllankoor vendredi nag muy àjjuma fas dañ fi yéenee ñëw wàcc ci terrain bi gëstu ko xool yàqu-yàqu bi nga xam ne moo téye ndox mi fan la nekk lan moo tax askan wi root di root lan moo leen xañ am ndox buñ ko xamee dees na ko wélipaane dees na ko weeje dees na ko reeteet dees na ko wax ca kaw ndax sëñ bi nee na gëstu ay yàqu-yàqu di ko wax dara nekku ci taw feexle doon ci ñi bëgg a defar lan moo tax ñii di am ndox ñee duñu am ndox te forage bi di forage bu sëñ Touba kenn fayu ko nit ñi ñu bëgg leen a gàllankoor ñu am ndox te ay nit doo nga koy def fii nag ci Saam yëkkat naa sama téléphone woo Moustapha Dieng di ko waxal kaa bi ma fekk waaye muy mu ma àggale daf maa wax ne ma damaa nekk ci yoon mais ma su ma àggee danaa la woo su ma woowee nag li ma xam danaa ko leeral buñ ko defee alhamdulilah buñ ko defarut ñun ajjuma waxante nañoo ak ñoom pour ñëw fii tàmbale ko ci forage bi di ko xool ñoom andi seen i plombier ñu ànd ci terrain bi ñu xool fan lay yàqu-yàqu bi nekk lan moo leen tere naan am ndox ñu mën koo xam seen ndongole Mourtala Gueye reeteet lii lañ leen jëlaloon fii tey ci Saam li wérti wóor mooy muy guddi muy bëccëg muy taw muy naat liggéey bi ñu sëñ bi liggéeyloo des na ko def incha allah jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh reeteet